bu fekkee bëgg ngaa nekk riche faaw nga pare pour tàqalikook ni nga doon xalaatee parce que ni nga doon xalaatee moo la bàyyi ci situation bi nga nekk tey bu fekkee nag dangaa bëgg a continuer ci situation bi nga nekk continuer di xalaatee ni nga doon xalaatee bu fekkee mënoo nekk riche ba léegi jot na nga changer ni ngay xalaatee commencer di xalaat comme ni riche yi xalaatee yoon yooyu ñuy xalaatee permettre na ay junniy nit ñu nekk riche yoon yi ngay waaj a jàng day changer sa gis-gis carrément ci àdduna bi ak ci richesse. est-ce que seetlu ngeen ni ñëpp ci ñi jouer bari foot ay pauvre lañu ñoom seen lépp hasard la pour ñoom seen richesse mën naa jóge ci benn waay bu dugal ab bit ca France wala ca Angleterre dañuy toog ci kanamu écran yi concentré wu pour xool ba xam dinañ nekk riche ci semaine bi wala déet dangaa war a gëm ni yow yaay créer sa richesse su bopp. ñoo ngi ci suñ deuxième vidéo ci livre bi ñuy wax les secrets d'un esprit millionnaire ki ko bind tudd T. Harv Eker balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. 17 façons yu riche yi xalaatee te wuute ci ak pauvre yi. sa xel dafa am lu mel ni benn saak ñu koy wax subconscient saak boobu ci la xel miy denc lépp lu mu xam. saa bu nit kiy xalaat nag day delluwaat ci saak boobu sukkandiku ci exemple yi mu fa amoon. misaal boo doon xalaat ci xaalis dalay indilaat expérience yi nga amoon ci xaalis. ci expérience yooyu ngay basé wu pour jël décision bi nga bëgg a jël. idée yi nga jotoon a am ci xaalis nag yooyu rek ngay mën a utiliser. parce que yooyu rek moo disponible ci saak bi. léegi nag yow yaay seet ban ci idée yooyu moo gën a dëppoo ak yow par rapport ak situation bi nga nekk. problème bi nag mooy idée bi nga jàpp ni mooy bu baax bi mën naa bañ a nekk bu baax bi. ndax ci li ngay sukkandiku mooy li nga jot a xam peut-être idée bu baax bi dëgg ci situation boobu jotoo ko woon xam contraire bi mooy am bu fekkee amoon nga ci xam-xam bu baax bu boobaa doo soxla sax di xalaat yu metti pour jël décision bu baax parce que idée yu baax nga denc ci saak boobu te ci idée yooyu la xel mi basé wu pour jël décision. bu fekkee mbir mi dafa aju ci wàllu xaalis ñun ñëpp a soxla xam ni riche yi xalaatee pour ñu mën di xalaatee noonu ñu nit am même résultat yi ñu am. comme liñ la waxoon li nga war a njëkk a def boo bëggee changer dara mooy prise de conscience kon pour nga mën a xalaat ni riche yi xalaatee li jiitu mooy nga xam ni riche yi xalaatee ba pare. riche yi ni ñuy xalaatee dafa wuute lool ak ni pauvre yi xalaatee bokkuñu ni ñuy xalaatee ci xaalis bokkuñu ni ñuy xalaatee ci nit ñi bokkuñu sax ni ñuy gisee àdduna. ci vidéo bi dinañ la indil 17 différences yu am ci ni riche yi xalaatee ak ni pauvre yi xalaatee maanaam di nga am 17 dossiers financiers yu bees ci sa xel. chaque dossier dina la indil choix yu bees yu méngoog choix yi riche yi am di nga mën a jóge ci ni pauvre yi xalaatee dem ci ni riche yi xalaatee. balaa ñuy commencer nag faaw ñu leeral ni jubluwuñ ci manque de respect pauvre yi wala tuutal leen parce que ñun gëmuñu ni riche yi ñoo gën pauvre yi li am mooy riche yi xaalis lañu ëpp pauvre yi. beneen bi bu ñuy wax riche yi ak pauvre yi liñ ci jublu mooy seen ay mentalité pour nga xam ban mentalité nga am yow. bu dee bu pauvre nga am nga fexe changer ko am mentalité riche bu fekkee bëgg ngaa nekk riche faaw nga pare pour tàqalikook ni nga doon xalaatee parce que ni nga doon xalaatee moo la bàyyi ci situation bi nga nekk tey bu fekkee nag dangaa bëgg a continuer ci situation bi nga nekk continuer di xalaatee ni nga doon xalaatee bu fekkee mënoo nekk riche ba léegi jot na nga changer ni ngay xalaatee commencer di xalaat comme ni riche yi xalaatee yoon yooyu ñuy xalaatee permettre na ay junniy nit ñu nekk riche. yoon yi ngay waaj a jàng day changer sa gis-gis carrément ci àdduna bi ak ci richesse. différence bi njëkk ci diggante riche ak pauvre yi mooy riche yi dañoo gëm ni ñooy defar seen àdduna lépp lu ñu am seen responsabilité la. pauvre yi ñoom dañoo gëm ni seen àdduna lépp par hasard la amuñu ci benn responsabilité. boo bëggee tabax richesse faaw nga gëm ni yow yaay diriger sa àdduna. boo ko gëmul li ngay gëm mooy amoo benn contrôle ci sa dund. comme amoo benn contrôle ci sa dund nag amoo benn contrôle ci sa réussir wala sa échec financièrement te képp ku bëgg richesse warul xalaate noonu. est-ce que seetlu ngeen ni ñëpp ci ñi jouer bari foot ay pauvre lañu ñoom seen lépp hasard la pour ñoom seen richesse mën naa jóge ci benn waay bu dugal ab bit ca France wala ca Angleterre dañuy toog ci kanamu écran yi concentré wu pour xool ba xam dinañ nekk riche ci semaine bi wala déet. dangaa war a gëm ni yow yaay créer sa richesse su bopp. yow yaay créer souffrance yi ngay souffrir coono yi ngay daj pour àgg ci richesse. pauvre yi ñoom au lieu ñuy tànn assumer responsabilité li xew ci seen dund dañuy tànn jouer rôle victime. li tax ma ni jouer rôle victime parce que góoma ni ay victime lañ dëggantaan. lii wane ni pauvre yi dañuy victimiser wu mooy ñett yi.
ñett yi bu nekkee ci yow xamal ni yaa ngi victimiser wu te victimiser wu àndul ak richesse. bi ci njëkk mooy blâmer. pauvre yu bari tey boo leen laajoon lu tax nekkuñu riche dañuy commencer di victimiser wu di wut kuñ ko jiiñ saa ñu jéem a xool seen bopp seen responsabilité ñoom parce que dafa yomb lool liy xew ci sa àdduna nga wut koo ko jiiñ. moo tax boo leen laajee lu tax ñu nekk ay pauvre dañuy commencer naa la état bi sama patron samay employé samay waajur suñu waa famille ba ci sax yàlla dañu naa la yàllaa ko dogal bu jotee yomb te defuñu benn effort. seen problème chaque jour dinañ wut kuñ ko wéer ku dul seen bopp. bu dee sa patron la demal wuti patron bu bees wala nga dem dooni sa patron bopp. bu dee état bi la demal nga wuti sa liggéeyu bopp au lieu ngay toog di xaar état bi. amul benn état ci àdduna bi bu mën a jox population bi yépp liggéey wala mu def leen ay riche. bu fekkee say waajur bàyyiluñ la alal wala jàngaluñ la nooy def ba nekk riche magum jëmm nga war ngaa mën a lijjanti sa bopp te jàng sax du wees demal nga jàngi nan ngay def ba nekk riche. yàllaa ko dogal bu jotee yomb dëgg la mais yàlla daf la jox xel jox la lépp loo soxla pour liggéey bàyyi la ci sa responsabilité bopp ba pare sant la nga dem wuti sabab nga. bu fekkee li nga nekk gisoo ci sa bopp changer ko wala nga xool nooy def ba évoluer ci situation yépp ñoo am responsabilité bi gën a rëy waaye duñu ko sax xool lépp lu mën a doon am na kuñ koy jiiñ. deuxième bi ci ni pauvre yi victimiser woo mooy justification. pauvre yi bu ñu balaamewul rek ñoo ngi jéem a justifié wu. moo tax ngay dégg ñuy wax ni xaalis amul importance wala xaalis yi teelu ma en général parce que amuñu xaalis moo tax ñuy wax loolu. comme amuñu xaalis nag dañuy jéem a justifier li tax amuñu xaalis comme si ñoom ñoo ko bëggul wala joxuñu ko importance. ñoom ngay dégg ñuy wax ni am xaalis am nit ñee ko gën alors que ni loolu du comparaison bu baax. boo amee nit ñi te muy dëgg di nga am xaalis boo amul nit ñi mënoo am xaalis ndax xaalis bi nga yor ci nit ñi lay jóge benn mënu cee dem bàyyi moroom ci. léegi bu fekkee sax am nit ñi moo gën am xaalis imagineel nga am ñaar yépp. xaalis mooy tabax jàkk yeeg jumaa yi mooy tabax hôpital yi mooy dimbali pauvre yi. ñenn ñi di wax ni mbëggeel moo ëpp solo xaalis. ñaar yooyu même importance bi lañu am bu nekk ak côté bi importance am féete. dafa mel ni ñu la sa loxo ak sa tànk ban moo ci ëpp importance. ñoom ñaar ñépp am importance bu nekk ak rôlam. alal ak mbëggeel noonu la. mbëggeel mënul fay say facture mënulaa jox lekk ak naan. amul benn risque bu gëm carrément ni alal amul benn importance. bu fekkee nag ba léegi yaa ngi gëm ni alal amul importance sûrement amoo xaalis te doo musa am xaalis boo santewul ngëm-ngëm boobu. troisième bi ci ni pauvre yi victimiser woo mooy jàmbat. jàmbat mooy li gën a bon loo mën a def. li tax mooy nit ki lépp lu muy concentré wu day ñëw ci moom. te kiy jàmbat au lieu mu concentré wu ci li baax ci dundam ci li bon lay concentré wu. te waxoon nan la ni lépp looy concentré wu day gën a yokku. moo tax lu bon li day gën a yokku. est-ce que seetlu nga ni ñiy jàmbat foo leen fekk dañuy am luñ jàmbat. dara du dox ci ñoom. nit ñooñu nag loo leen mën a moytu doyul. parce que énergie négative day wàlle. boo leen di déglu ñuy jàmbat bu yàggee nga jàmbat yow it comme ñoom. génnal ci victimiser wu nga jël sa dundu en main. li tax nit ñi di victimiser wu nag mooy bëgg ñu yërëm leen. loolu nag bu saxee ci yow doo am jàmm foo toll da ngay saraxu yërmande. dégg nañ ba tàyyi diw victime la ci pauvreté. waaye kenn mësul dégg diw victime la ci richesse. ñoom ñaar mënuñu ànd. mënoo nekk riche nekk victime. kon jot na nga tànn ndax da ngay continuer di victimiser wu wala da ngay tànn nekk riche. mënoo nekkandoo ñaar yépp. feeg yaa ngi balaame ñeneen ñi feeg yaa ngi victimiser wu feeg yaa ngi jàmbat di gën a sori richesse. jot na nga jëlaat sa dundu en main. xamal ni lépp loo bëgg ci sa dund yaa koy wuti. deuxième différence bi mooy riche yi dañuy jouer pour gagner. alors que pauvre yi dañuy jouer pour bañ a perdre. boo ajoo ci xaalis pauvre yi dañuy teg ay stratégie pour défendre. au lieu ñu teg ay stratégie pour attaquer. bu fekkee da ngay jouer benn match nga ñëw pour défendre. mën nan laa bañ a gagner waaye chance bu ndaw nga am pour gagner match boobu. pourtant même chose bi la pauvre yu bari di def. seen objectif mooy ñu nekk en sécurité au lieu ñuy créer richesse. lan mooy sa objectif yow lan nga bëgg. objectif riche yi dëggantaan nekkul am tuuti. seen objectif mooy am alal ju bari. pauvre yi ñoom seen objectif mooy ñu am luñ mën a fayee seen ay facture. buñ ko mënee def en l'heure sax loolu kéemtaan la ci ñoom. encore une fois li nga yéene rek ngay am.
bu fekkee am loo fay ay facture mooy sa yéene loolu rek ngay am. classe moyenne bi ñoom ñoo tane tuuti. ñoom seen objectif mooy ñu dund ci jàmm financièrement. bu fekkee sa objectif mooy nga am loo dundee ci jàmm kese doo musa nekk riche. waaye bu fekkee sa objectif mooy nga nekk riche en général di nga nekk ci jàmm financièrement. loolu la ñuy wax ni fixeel weer wi. même boo ci mënta jot di nga takk ci diggante bidéew yi. pauvre yi ñoom misé wuñu sax ci zinc yi leen tiim. ba pare ñu yéemu ci lu tax mënuñoo réussir. normalement waroon nañoo xam raison bi. bu fekkee dangaa bëgg a nekk riche sa objectif na doon nekk riche. baa nga am loo mën a dundee wala fay ay facture. bu fekkee loolu rek mooy sa objectif mooy perte nga match bi balaa muy commencer. troisième différence bi mooy riche yi dañoo engagé wu pour nekk ay riche. alors que ni pauvre yi ñoom dañoo bëgg a nekk riche. différence bi mi ngi ci diggante engagé wu ak bëgg. ñu bari boo leen laajee ndax bëgg nañoo nekk riche liñ lay tontu mooy waaw. alors que ni ñu bari pare wuñ pour nekk riche. pare wuñ pour def lépp lu muy laaj. pare wuñ pour tàqalikook ngëm-ngëm yu bon yiñ am. pare wuñ pour dékku sacrifice yi ànd ak richesse. ñooñu ngay dégg ñuy faral di wax baat yu mel nii boo amee alal doo xam ku la bëgg. day laaj coono yu bari. ñépp dañuy ñëw di ñaan pour nga dimbali leen. dootoo am jàmm mën nañ la agresser mën nañ sàcc sa xaalis. ñooñu dañuy am ay idées yu jaxasoo ci xaalis. ñoom sax xamuñu luñ bëgg dëggantaan. léeg-léeg dañuy xalaat ni bu ñu amoon xaalis dund gi dina gën a neex ci ñoom. après ñu ni bu boobaa damay obligé liggéey suba ak ngoon te njariñ loo fekkee. riche yi ñoom duñ hésité benn yoon ci bëgg gi ñu bëgg a nekk ay riche. pare nañ pour def lépp lum laaj pour ñu nekk ay riche. bu fekkee loi nangu na ko diina nangu na ko rek li ci des amuñu ci problème. bu fekkee yaa ngi wax ci sa xel ni riche yi faale wuñ lu loi nangook lu diina nangu. c'est parce que wéragoo ba léegi yaa ngi am ay gis-gis yu bon ci xaalis. première raison bi tax ñenn ñi mënuñoo am liñ bëgg mooy ni ñoom sax xamuñu luñ bëgg dëggantaan. pauvre yi ay raison yu bari lañ am pour ni am xaalis bu bari mën na doon problème. looloo tax amuñu certitude ni bëgg nañoo nekk riche. boo leen laajee nag dañ lay wax ni bëgg nañoo nekk riche. waaye problème bi mooy nekkul li ngay wax ngay doon waaye li nga gëm ngay doon. loolu la Mike Tyson doon wax ni dangaa war a nekk champion ci sa biir bopp pour nga mën koo nekk en réalité. bu fekkee mënagoo am richesse bi ngay wax ni bëgg nga ko ba léegi peut-être ñaari raison yi moo ko waral. bi ci njëkk mooy sa subconscient bëggul nekk riche carrément. deuxième bi mooy pare woo pour def lépp lu mu laaj ngir nga nekk riche. bëgg-bëgg dafa am 3 degrés yu bokkul. bi ci njëkk mooy bëgg na maa nekk riche simplement. loolu mi ngi mel ni nga naan bu ma doxoon ba yem ci xaalis bu bari dinaa ko for. bëgg-bëgg kese amul benn njariñ. olof yi sax dañuy wax ni bëgg sëntul am. maanaam bëgg dara taxul nga am ko. xaalis bi ñëw ci yow parce que danga koo bëgg kese. exemple bi mooy ay millions yi nit ñooy wax ni bëgg nañoo nekk riche. alors que ni ñu néew ñoo ko nekk en réalité. deuxième degré bi mooy choisir naa nekk riche. loolu mooy bëgg ngaa nekk riche dëggantaan. soit mu ëpp doole bëgg-bëgg waaye taxul mu nekk bi gën. troisième degré bi mooy engagé wu naa pour nekk riche. engagé wu mooy pare pour def lépp ngir àgg ci benn objectif. maanaam nga joxe 100% ngir àgg ci richesse. def lépp lu mu laaj ak temps bu mu mën a jël ngir àgg ci li nga bëgg. loolu mooy yoonu combattant yi. bul nangu excuse bul nangu benn justification. esprit combattant yi mooy dinaa nekk riche wala ma jéem ba dee. gaay bu ñu waxee jéem ba dee nag jubluwuñ ci nga dugg ci ay risques yoo xam ne dalay rey. li tax ñuy leeral loolu nag mooy ci jamono bii ñu bari dañ ñuy woo di ñu wax ni dañoo bëgg a jël gaal gi wala yu mel noonu. encore une fois ñun duñ ko def te duñ ko conseiller kenn moo xam ak nu sa situation mën a demee. ñun dañoo gëm ni ci réew mi ñu nekk ku nekk mën na cee génne boppam. jox nañ leen fi exemple ay nit ñu commencé woon à zéro ñii amuñu woon sax lu ñu lekk. te tey bu ñuy wax richesse ci ñoom la ñuy jël exemple. loolu mooy bu amee ngëm-ngëm bi te pare pour def lépp lu mu laaj. ak lu situation bi metti mën nga cee génne sa bopp. loolu parenthèse la woon rek. il faut ñu leeral suñ position en tant que kuy wax ñenn ci ay nit di la déglu. ñu bari ci ñun dañuy wax ni bëgg nañ nekk ay riche. waaye ñan ñoo pare pour parier ci ni 10 ans yi ci kanam dinañ nekk riche. li leer mooy ñu bari duñ ko def. loolu mooy différence riche yi ak pauvre yi. comme engagé wuñ pour nekk ay riche duñ ko mës a nekk.
bul yaakaar ni nag engagé wu nga pour nekk riche parce que bés bu nekk yaa ngi xëy di liggéey. encore une fois engagé wu mooy nga pare pour def lépp lu mu laaj. nekk riche doonul lu yomb. day laaj concentration, day laaj xam-xam, day laaj expérience, day laaj effort bu mat sëkk. faaw nga gëm ni mérité nga ko te mën nga koo def. quatrième différence bi mooy riche yi dañuy rêver ay rêve yu rëy alors que pauvre yi ñoom rêve yu ndaw lañuy am. ñu bari ci nit ñi osé wuñ pour rêver ay rêve yu rëy parce que dañoo ragal échec. beneen bi mooy ay rêve yu ndaw lañuy rêver parce que ay nit yu ndaw lañ jàppe seen bopp. pour ñoom amuñu benn valeur, mérito wuñ am benn jeexital bu baax ci dundu nit ñi. danga war a xam ne sa dund du pour yow kese. danga war a participer ci dundu ñeneen ñi. danga war a participer ci àdduna bi ngay dund. pauvre yi pour ñoom ci seen bopp rek lañ war a concentré wu. pour ñoom rek ñooy àdduna bi. waaye bu fekkee dangaa bëgg a nekk riche dëggantaan faaw nga xam ni yow rek doo àdduna bi. faaw nga participer ci dundu nit ñi. ñi ngay dégg tey ci àdduna bi yépp ci wàllu richesse am na valeur bu ñu yokk ci dundu nit ñi. ak comme man di doon bu nekkee riche rek c'est parce que am na valeur bu mu indil nit ñi. kenn ku nekk ci ñun dafa ñëw àdduna ak ay talent. mbir yoo xam ne da koy man lool te day yomb ci moom lool. talent yooyu dañ koo def ci yow pour nga utiliser ko partager ko ak ñeneen ñi. gëstu yi wane na ni ñi gën a heureux ci àdduna bi mooy ñiy liggéey ci talent yi ñu am. importance du dund gi ngay dund mooy nga partager valeur yi nga am ak maximum de personnes. loolu mooy nga pare pour rêver ay rêve yu rëy. est-ce que xam nga lan mooy commerçant? commerçant mooy nit ki nga xam ne day indi solution ci problème mu nit ñi di ci am bénéfice en retour. kon commerçant mooy kii régler problème. xaaral ma poser la benn question. ban moo la gënal ci ñaar yi? régler problème mu nit ñu bari wala régler problème mu ñu néew? bu fekkee sa réponse mooy nit ñu bari kon jot na nga commencer di xalaat ay xalaat yu rëy. lu nit ñi ngay dimbali di gën a bari ngay gën a nekk riche. mën nga jël exemple ci riche bu la neex nga xool. ñun dañuy jël misaal ci Jeff Bezos mooy waa ji créé Amazon. ci 2024 bi bokk na ci ñett ñi ëpp xaalis ci àdduna bi. parce que dafa régler problème bu rëy dimbali ay nit ñu bari. fexe na ba nit ñi soxlaatuñ di dem marché pour jënd liñ bëgg. fi nga toog ngay toog dugg ci application bi commandé li nga bëgg ñu andil la ko ba sa kër. tey ñi utiliser plateforme bi ëpp na 310 millions utilisateurs. looloo tax ñu ne la lu nit ñi ngay dimbale di gën di bari xaalis bi ngay am di gën di bari. àdduna bi soxlawul ay nit yu am ay rêve yu ndaw. heure bu baax bi jot na pour nga génn fi nga tëj sa bopp avancé. jot na nga partager ak nit ñi valeur yi nekk ci yow. bu fekkee ay rêve yu ndaw nga am doo musa xam li nga capable a def. cinquième différence bi mooy riche yi dañuy concentré wu ci opportunité yi. alors que pauvre yi ñoom dañuy concentré wu ci problème yi. riche yi boo leen tegalee benn mbir opportunité yi ci nekk lañuy xool. bu dee pauvre yi ñoom problème yi ci nekk lañuy xool. riche yi dañuy xool liñ ci mën a gagner. pauvre yi di xool liñ ci mën a perte. loolu mooy tombé question bi boroom xam-xam yi di faral di laaj. ndax xaaju kaas bi dafa vide wala xaaju kaas bi dafa am ndox. bu dee pauvre yi ñoom ci côté bu vide bi lañuy concentré wu moom lañuy gis. alors que ni riche yi ñoom côté bi am ndox lañuy concentré wu. pauvre yi ñoom li ñuy njëkk a xalaat mooy bu mbir mi échecgee nag. classe moyenne bi ñoom ñoo tane dañu naan am naa yaakaar mu réussir. bu dee riche yi ñoom dañu naan dina réussir dinaa ko def mu réussir. riche yi réussite lañuy séentu parce que dañoo wóolu seen ay capacité. ñoom gëm nañ ni saa bu échec amee mën nañ créer beneen yoon pour réussir. ci ñoom lu risque bi gën a rëy récompense bi di gën a rëy. comme opportunité yi lañuy gis moo tax pare nañ pour jël ay risque. bu dee pauvre yi ñoom échec lañuy séentu gëmuñu seen bopp gëmuñu seen ay capacité. comme ñoom ci problème yi rek lañuy concentré wu duñ jël benn risque. te bu risque amul récompense du am. pare pour jël risque nag bokkul ak pare pour perte sa alal. risque yi ñuy jël dañ koy étudier. dañuy gëstu mbir yi def li ñu war a def teg décision yi ñuy jël ci xam-xam. bu xosee leer ci seen bopp nag amatul procrastination. alors que pauvre yi ñoom dañuy wax ni pare nañ pour exploiter opportunité. waaye mën nañ fa nekk di hésiter di wàcc ay at ba opportunité boobu dem. boo waxee ñu ne la maa ngi doon préparer. ci jamono boobu ñuy préparer riche yi exploiter nañ opportunité boobu bu yàgg pour gën a nekk ay riche. riche yi dañuy concentré wu ci li ñu bëgg ñoom. alors que pauvre yi dañuy concentré wu ci li ñu bëggul. waxoon nañ la ni ku nekk li ngay concentré wu rek ngay gis.
riche yi ñoom ci opportunité la ñuy concentré wu moo tax ay opportunité rek la ñuy gis ñoom problème bi ñuy am mooy nan la ñuy exploiter opportunité yu bari yi ñuy gis pauvre yi ñoom ci problème yi la ñuy concentré wu moo tax ay problème rek la ñuy gis léegi seen problème mooy doon nan la ñuy def ba jéggi problème yooyu yépp loolu nag tekkiwul ni doo résoudre say problème déedéet bu problème amee jàmmaarloo ak moom continuer concentré wu ci sa objectif benn conseil bu ndaw a ngi nii mooy boo bëggee nekk riche concentré wul ci nan ngay créer richesse nan nga koy garder nan nga koy investir boo bëggee nekk pauvre concentré wul ci dépasser sa xaalis ba tey riche yi xam nañ ni mënuñoo xam lépp balaa ñuy lancé wu ci dara mënoo xam lu ñëwagul mënoo préparer ay situation yu ñëwagul liñ la bëgg a wax mooy nga sóobu ak moyens yi nga am ak place bi nga toll mënoo fexe ba maîtriser lépp te sóobuwoo ci ak lu mën a doon nag jar na sax nga xool ku def ba pare li nga bëgg a def nga dem ci moom même bu fekkee dalay embaucher nga liggéeyal ko pour nga jàng borom téere bi nee na benn jamono dafa bëggoon a ubbi restaurant waaye xamul woon ni muy demee ak togg yeeg yooyu mu dem ci benn restaurant ñu embaucher ko muy fomp ay taabul ak di raxas ay ndab mu fexe ba waxtaan ak ñi muy liggéeyandool ñu koy wan ndànk-ndànk mu liggéey fa une semaine ba xam lim bëggoon a xam lépp démissionné loolu mooy yoon bi gën a gaaw pour jàng benn di nga xam li nekk ci biir lépp ñaar di nga mën a créer relation yi nga soxla ci secteur boobu ñett di nga gis yeneen opportunité yu bees ñeenteel bi mooy di nga xam ba xam bëgg ngaa def loolu carrément borom téere bi nee na moom bi mu démissionné ubbiwul restaurant parce que xam na ni nekkul lu mu bëgg dëggantaan waaye kenn ci ñim xamanteeloon ci restaurant bi moo ko présenté business bi ko def millionnaire lépp ngi commencé ci ñu embauché ko muy fomp ay table di raxas ay ndab loolu mooy soobul ci li nga bëgg a def peut-être sax mu ubbil la yeneen buntu yoo foogul woon pauvre yi ñoom gëmuñu seen bopp gëmuñu seen ay capacité moo tax dañuy bëgg a xam lépp balaa ñuy commencé te loolu c'est impossible looloo tax pauvre yi duñ def dara alors que ni riche yi buñ xamee premier pas bi rek soobu ndax gëm nañ ni lépp lu ñëw am nañ capacité wu gérer ko riche yi dañuy gis opportunité soobu ci ngir gën a nekk ay riche pauvre yi ñoom ba léegi ñoo ngay préparé gaay fii lañuy yem ak yéen ci vidéo bi ñu leen di fàttali suñ formation yi mi ngi disponible muy Alibaba bi di crypto-monnaie bi man ngeen ñëw inscrire ci numéro bii ñu leen di fàttali aussi ngeen abonné ci chaîne bi tamit vidéo bi boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ ba samedi ak jàmm incha allah